boobaa ma leeral ñaar yëpp li ma jël dinaa ko wax li mu jël dinaa ko wax. lu muy def mooy buñ ko wooyee mu dem wuyu ji parce que moom géré wul deniers publics te dossier bii bu ñu naree gëstu bu ñu naree creuser ñu bëree dinañ daanu fi ñu bëre dëkk bi moom nañ fi daal donc je pense que balaa ngay def dara il faut nga réfléchir donc loolu moo tax Farba Ngom ne moom dafa constitué avocat mooy ñeenti. bon xam nga xaalis dafa neex def naa ñaaxum man j'assume mes responsabilités mais lan la ma état mos a dénk mais kenn koo xam ne daf may liggéeyloo ma yeewu suba teel war a grasse matinée toog ci salle d'attente yi dugg ci ascenseur yenn saa yi nga paan ci ascenseur risque la wàcc soo ma liggéeyloo doo ma fay ah noom ku liggéeyloo nit nga fay ko. montant bi mu jël ma wax ko montant bi ma jël ma wax ko parce que man non man du ma wax sax li ma jël maa ngi xaar bu mu tontu boobaa ma leeral ñaar yëpp li ma jël dinaa ko wax li mu jël dinaa ko wax. lii ku ko bëgg a leeral nag wax dëgg yàlla nag la fa ngi ci. Farba Ngom këram néegu xaalis këram laa ko gisee. ah bon kër Farba Ngom laa gisee néegu xaalis. loolu kañ la. moo tax ma koy dem saa ma koy livré. naka yan anam nga gisee néegu xaalis biir këram. néeg bi moo ëpp pièce bi ñu nekk nii néeg boo ko ëpp Farba Ngom temps yi ma koy livré c'était avant muy dem c'était avant le 3 mars. Farba Ngom ne ma góor gi yaa koy dugal ko dugal ko ñii bu ñu egsi fi ma yëkkati kii bi paquet yi yéeg mu ubbi ma néeg bi mu wéyee néeg bi mocc néeg bi xaalis si suuf ba si plafond bi moo tax quand j'ai appris que Farba Ngom on lui a volé plus de 800 millions. chez lui ñu naan 800 millions naka la ko nit mooy mën a garder si kër naka la mën a demee non parce que foofu lu fa nekkoon c'est des milliards c'est des dizaines et des dizaines de milliards donc ñu jël si 800 millions kii 800 millions dafa mel ni 1000 francs nga jël si 15 foofu du dara. kon réew mi doyoon na waar papa. bu dee yaa dem ba teg sa bët. néegu Farba Ngom moom ubbil néeg bi mu dugal xaalis bi te moom ba mu ubbee néeg bi rek ci bunt bi déjà j'étais électrifié maa ngi taxaw jàkkaaroo xaalis bu kii bi munuma fii néeg bi kenn du fi dugg man rek maa fi am accès maa yor caabi yi kenn du fi dugg moo teg kii bi nii boo ubbee bunt bi nii à gauche xaalis baa ngi foofu kii teg rek ci suuf ba ci kaw liaasu xaalis yi li fa nekk porte fortune boobu li fa nekk si xaalis mënuma wax ñaata la mais néeg boobu tey su ma fa dem ku mu yóbbu woon këram ku takkoon sama bët sax mun naa la yóbbu si néeg bi ne néeg bi yaa gisoon xaalis ma xam ne xaalis baa nga fa ba léegi am déet mais nekk boobu la. d'accord fa la denc xaalis bi te xam naa ne donc ki ko sàcc 800 millions yi si foofu la ko jëlee si néeg boobu la ko jëlee kooku si personne parce que ñu ngi wax ne doomu frère am la xaw ma ñu ngi wax ne doomu frère am moo ko sàcc xaalis boobu. tubaab wax na ko ne kirim ne jamais parfait wolof njaay ne bari pexe juba ko gën bari pexe juba ko gën waaw ndax Farba nee na daa bari pexe ma ne ko bari pexe juba ko gën wala wax na ko di. tubaab ne kirim ne jamais parfait daanu nga sa avocat daanu la bis bu yàlla dogalee ñu tànn ma ci siis yi toog di la atte mooy doo def 2 secondes te dugaluma la ci kaso bi jàppale ñeneen ñooñu ngay wax dugalaale ci kaso bi parce que Farba nee na maanaam dossier bi buñ ko toppee yuuxu dana jib fuñ ko foogeewut maanaam ñu bëri dana daanu avocat bi ñëwaat na nee na moom ñoom ñeenti avocat yi kenn xamu ci lu ñu toppee Farba waaye moom même avocat bi ci boppam daan naa xam naa nee na li ñu toppee Farba buñ ko toppee ñu bëri danañ daanu maître loolu lañ ci jublu ñu dëng ñi li ñu bëri même bu nekkee suñ biir di daanu danañ leen daaneel waaw loolu lañ ci jublu 125 milliards du ay caaxaan jubal jubbanti da ngaa yaakaar ne ñun ñu bëri daanu ñun loolu dañ koo ferege ñente wuñu ko parce que alxuraanu karim ah waaye yéen ngeen na maanaam dossier bi ñu topp ko kenn daanu ci ak 1000 personnes daanu ci lan yemale day tax ñu gën a raxas ñu kii dañ koy topp ba sàmba di ca demba ni crime ne samay parfait Farba nee na moom daa bari pexe
non bari pexe juba ko gën Farba barke alxuraanu karim waaw mais maître moom daa naag de yow xamoo dossier bi liñ koy toppee yéen 4 avocats yëpp kenn xamu ko ba pare nga taxawaat ne buñ ko toppee ñu bëri daanu looloonu tax a jóg nag saay moo tax ñu bind association de malfaiteurs association foo ko gis ñu bari la waaw ñu bari danañ daanu kay ñi ñoo xoromu de. gis nga conférence presse Farba Ngom bi ñi nekkoon ci salle bi di ay mbokk alpulaaram ak yooyu ñëpp ñëw wuy si ko koo si joxoon kaamil ni la waatal ni Farba Ngom alal ji mu am lépp dafa lew wallahi du ko waat. gaa ñi xamoon ngeen oustaz Seck daan na génn ay kaset nii sax parfois mu géew ci mbedd yi nii sax di waxtaan daan wax ni olof moroomu olofam jaralu ko dara. oustaz Seck daan wax ni boo dóoree naar xeex nga dóor joolaa xeex soo dóoree bambara xeex nga dóor tubaab xeex soo dóoree chinois xeex nga dóor njaago xeex mais nee na soo dóoree wolof moroomu olofam bi daankaan gaayen fekk ma kër gaa man bi may jàng métier am na benn papal bu daan ñëw sunu atelier boobu gën naa nekk ndaw papal bi da daan wax naan olof xamul dara olof dof la olof dafa texit olof dafa ñàkk fayda olof moom fonkul mbokkam xam nga ñooñu lu la bëgg a wax da la bëgg a wax ni la olof moom mën na faral beneen xeet bàyyi mbokkam fi ma bëgg a ñëw mooy gis nga conférence de presse Farba Ngom bi boo seetee ay mbokk alpulaaram ñoo ñëw wuy si ko jóge nord du Sénégal ñépp ñëw gis nga man mii di wax ak yéen man mii yoro mën naa bañ a doon olof de mais dafa am loo xam ne ni dañ ko seedeel olof ni cohabitation ak yaatal ñoom ñoo ko instauré ci Sénégal conférence de presse bi duma sax conférence de presse dama naan meeting ethnicisme gis ngeen discours yo fa jógee ak yooyu yépp quoi maanaam nga gis ni Macky Sall ak Farba Ngom dañu yàqoon réew mi ci boddexante ci xeet maanaam ci affaire ethnicisme même avant conférence de presse bi da ngay gis sax Omar Sow def benn post Facebook wax ni régime bii fi nekk maanaam dañuy attaqué alpulaar yi li Farba Ngom doon alpulaar a tax ak kenn ku ñuy wax Ablaye Ndiaye tam bokk APR discours yooyu la ñu yëkkati ci penc mi mais je me demandais lan moo tax procureur autosaisirwul woo leen parce que yooyu dañ ko war a éradiquer ci Sénégal maanaam discours ethnicisme Awa Bokar li te mu dañ ko jël ko Sénégal gis ngeen la mu doon wax texte mi mu doon bind loolu il est temps que ku ko fi yëkkati procureur woo la ñu jàppale juge la parce que gis ngeen ni affaire ethnicisme ak affaire xeet ak yooyu taal na réew yu bare ci àddina xam nga bon xool leen théâtre bi daw bete maanaam ki si joué alkaali ñoo bokk benn koñ un fervent laayeen xam nga théâtre boobu rek ça veut tout dire xam nga maanaam dama leen nettali benn affaire xam naa sax waruma ko fi woon wax ba ma gënee bon góor ku ne jaar na ci quoi mas naa di ngoroo ak benn xale bu jigéen boo xam ne alpulaar la mais elle était très fière ci boppam maanaam à chaque fois discours yooyu la doon indi maanaam affaire ethnicisme dama xëy rek brusquement benn jour rek bàyyi ko je me rappelle ndeysaan dafa ma bëggoon dafa jooy ba sonn quoi mais à chaque fois il tenait ma ne ko non yow xaaral ma ñëw man laayeen laa xam nga Seydina Limaamu dafa dàq boo di xante ci xeet da ci sax insister moo tax ñun chez les laayeen y a pas de géwél y a pas de géer y a pas de tëgg y a pas de pël y a pas de njaago y a pas de mais tout est mélangé takkal ku la neex xam nga ñun xamuñu yooyu quoi xam nga te loolu dañ ko war a dindi ci Sénégal ndax Macky Sall ak ay genre Farba Ngom yi dañoo yàqoon réew mi ci wàllum ethnicisme